Donc, Sar, Yalla mi am te Yalla fay. Yalla gudal saw fan
dakhal seytane ak lepp lor ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu la bëgon wax ci gattal ci turu ñi fi nekkul assalamu alaykum bokk yi ñi ngi nuyu ñepp kenn ku ne sa tur ak sa sante ci jotaay bi nga xamne ci tay suñu jarbaat mo fu wote yalla dogal muy khalifa ñi ñaan ci yalla ci katanam yalla may ko wër ak yan bu wayef yagal ko ci kanamu njabot gi barkel martabam ci barke bi yonent bi demb ak barki demb bokk gi fi doon dox ci magi koñ bi ñu bare dem nañu waye mom mi fi dess lu fi xew lu ne loxom dem na ca wala kaddom dem ca di fateliku demb bodikul ken ngi ñaan ci yalla mom mi man ta am yalla degeerol ko yaatal ko yok xewalam ba limu fu bëgg ag mu ag fa ñun day kontan nañu sant nañu yalla bu baax demb ak tay ci limu wax ci koñ bi wax bu rafet la wax li nga xamne moy dimbulé khalifa bi di dimbulé cheikh mustafa moy ñun ñu dëkk ci koñ bi ñun ñëpp ñu bokk takkayu laxasu nekk ci gënaaw khalifa bi jappalé ko lool lay moy li nga xamne mo koy jëne kanam mo mëna yaatal li mu nekk mo mëna dimbulé ak khalifa am mom do nekkul fi mu nga Dakar way loxoma gi fi ku degg ci lepp lu war ci julit yi mu ngi koy def lepp lu war fu bayam lan tek tankam mu ngi ko fay tek wala bu ko tek lu jégué nako lu mo am mo ngi ñëw ko bokk la cey doli ko nak moy ñun wa koñ bi lepp dila gërem dila sant dila ñaanet yan yal nako yalla oyfal yalla guddal sa fan guddal fan ñu fi nekk ñepp ñi déggul yépp yow xam nga sa bayron ak sama mam mayagne ci lu wér rahmatullah abdul aziz diop bu du diop sali dama fi teew tey ci ñaari casquette benn bu njëkk bi jóge ko ci waa kër du diop sali damay wax toujours sama gaañi ne suñu kër bu ngeen gisee nit ñi duñ fa jóg mukk dafa am lu tax Haj Mustafa suñu maam saay julee waan jiite waan juma ba pare suñ kër rek lay taxaw dugg ci biir naan soow dooru ñu bisi ci këram barke boobu moo fa nekk ba tey kon suñu Cheikh Mat Tidiane ku ko jàppale ñun nga jàppale waaw ku ko jàppale ñun nga jàppale yenn yàlla woyefal yenn bi beneen casquette bi ku ne xam na ni li ma mel ak madame le maire Rokhaye Diouf mooy man maay moom kon bu ñëwee ba fii Cheikh yëkkati ay kàddu oote pour que ñëpp jàpp ci pour ngeen ñu néew dox fu ma aw sànni ci ay kàddu daba yalla da ko bindé ni and ak mom ak ni andul ak mom ñepp chamagn la leen di def rak la leen di def mbokk la leen di def koku mo hôtel jikom mo hôté and avant que dara di xew ngir ñi neew nak comme niko cheikh waxe su waxtu ko cho joté il faut que ñu xoccho waye bu xoccho weso daba de mom genn na ci xoccho ba fatte na xoccho ba fim ne liko yitel moy defar ngi neew genn neew nak ku nek ci wara duggal loxom ku nek ci wara duggal loxom mais cheikh dana li yoni ci ben affaire xam nga de Dakar don nga ma o nan ma all diw de len wax bu len nit ñi o nañuy uyu telephone denk Dakarou ku toll fi dila o du la meuna jot nga bayyi mu sonné ba coupé nga joggé fa gis appel en absence ta kila o won o wato ko lol du yombal and gagne new day su kenn ku ci nek dugalé loxom
ak liñ ci xam ci cadre yi nek Dakar et cetera normalement luñ ci wara bëgg def dinañ ko fi def Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam ba jël kaddu yu waxale sama rak di cheikh diane djob pa sambakor tay mi ñu lay nuyu baax la ziyara di nuyu kilifa yi fi tegg tew yépp di sant yalla di julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaanal suñu pape elhadj mustapha sar yalla doli leeram mo suñu kabir bi nga xamne mo fi joge bu yagg day jël kaddu rek parce que mënu ñoo tok ci mbolo mi ba jotaay bi ki sëriñ bi déggul ñu addu li tax mom ndax daf ñu bay xel lol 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 deug la mu ngi Dakaru ay na suñu jaxaso man ak mom sax demewul nonu mais kuma bay xel lol na xamna daf ko dello ci magna ndax ku tudd pa Mustapha Sarr di nga tudd Elhadj Babu di nga tudd Samba Kor di nga tudd Elhadj Cheikh Touré manam mag ñi nga xamne ño fi nekkon diko jappalé pa Mustapha Sarr ak Mam Khass Mbacké sak lañ chance lañ ci gëngino ñëk mën nañ wax né ñom ñaar fi nekkon ci walu diiné ñaari pilier centre yi nga xamné ñoo téewon fi gëng na dem nañu nak waye njabot gaangi fi ñu rafet lu bu baax suñu jotaay ak Khalif bi Cheikh Mati Diane Sar diko ñaanal gudd fan ak wër yalla woyo fal yeen bi bu baax nit ñi wu neenañu ku and ak mom ci deug ngay and ak mom amna luma ci gëm ndax man ci walu adina limay yëngatu yi nga xamne mom lama yalla bolel muy kilifa Mustapha Niass ci president Niass danaka bo amul personnalité wala melone nen li man nga togo mom sax do wax sa soxla waye Khalif bi Seigne Cheikh bokku na ci nga xamne lay togo mom wax ko limu wara wax yépp xeyna sax lele mu imposer lool rek tektal la indice la ci mom ban façon nit la kon nak lolou ñu ci sante yalla bu baax parce que kilifa diiné taxaway bobu la waram ñu ngi contane trop seigne bi di la ñaanal encore une fois gudd fan wër yalla deugereul sa taxaway djubale la ak say mbokk ak say rak ak yépp yalla woyofal yam bi yam fofu jerejeuf jerege Dakar je mu ko débar man na sama wax du ci soré ñi fi wax wax ju rafet yépp man lañ ko waxal kon damay gattal rek di ñaanal serigne cheikh yi yam bi yalla na woyof ci yalla yalla may ko wër ak guddu fan jeer ngeen jëf yeen ñëf seen sant dina xamal ni cheikh sar mi maa ngi mom jëmulul du tay ñoo bokk nday awuma lo xamne dama koy ñoru ci mom wala mu am lu ma ñor ci mom heure bu ne cëpp ci dëkk bi bala naan ndox na dem leen wër mu ko lool nit mu ne ko wess ci nit kon nak cheikh mi yalla nako yalla jappale yalla na la yalla jappale yalla na la yalla jappale barki yoon ci yalla muhammad yalla na la yalla yoon ci yalla muhammad sant na ci jotaay bi kontan na ci ndox soxna ahmad tidiane mi ma ngom dañu yag gor gi juru ko mom dong am na ño xamne sax day melni bu mel ci bok ñoma gëna jégué waye ni ma jibo xé ak mom ak ni ma di goxé ak mom dibo moko ci kenn degu moko ci kenn man muqaddam la dana may yurdo waye sama dom bam jangé ba ñew né papa namay def manako ah man de dama xamut fo bëgg aw ndax tariqatu jan di dafa tasaro waye Elhadj Mustapha Sarr day man su wékkon ci kenn ci ñu tudd man Seynabou Sarr moko Elhadj Mustapha Sarr ño bokk ben ndey ak bay kon jarbaat la ci gor gi direct te ñoomit keur khilafa lañ yore bu mag ci ndiarem nim ko waxe seen dekk dekk daara lañ ñukoy wax kax dekk bo xamne ku fa jaar jang alcorane bari nañu nek ci keur yu mag yi fa lañ jange alcorane kon jarbaat la ci gor gi di mbokk cheikh ku bëgg sa mbokk na nga bëgg ko jazakallahu khairan kabir kaddu gi nak wartu na jaadu sax su ba lajum digal tamit dañ nan ma do wax waye dama nek dama wax ni matuko jodi upp na ko tap su waxe ngeen wax sant yalla ah ci tay bi dafa gëna taru wa kon jerejeuf ndax daan fa lañ ko daan def moy premier la daan nek sun paré sun mu nek ci souf su paré añandok yeen yek waccandok defandok lepp waxtan
lola tamit bi yalla defé li di ram ba ñew ci mom xeyna nak yagna ndax waxuma de du mom de mais magi kër gi bi alhaj mohammed mustafa sar di gën adina dafa ci neegam la gën adina mu dajalo lepp lu doon way ndarem de ko mbir mangok lu ci jot gennel lu ci jot bafa barem ji ni amna yu genn ba ca neenal li def mo upp kon yaakarna ne secret bobu suñu borom joxnako mu deggalon ay magam lol yeeram ay rakam waye yeen nak yalla dafa def ngeen nek ay xaritam yo xamanteni ni ko ne xamna ne keur serigne go xamanteni ni gu ken du natable fa la bok waye yeen la def ay xaritam fumuy tok di yeen lay bëgg togal fumuy wax yeen lay bëgg wax not waye nak tay amna ko ko wax yena ko premier war mana jappale te jappale go ngeen ko jappale nak du dara du coalition len nak ludul gonge ko ci li mu and ko rakam and ko talubi lolo nak la koy am premier ngeen andando depo jubo nek ben yeketendo dorondo beugen non outil ki manna jaar ni ken manna jaar ni waye tay ñep dañu dajje ci kanam kon nak tay ci tay leg leg mu xat nak waye xataay bobu non ngeen jappale ñun ñi nga xamanteni ni ño ca nek ndax buñu kon manna nek omelette ku nek ni kiyel ko waye fu nek ni mayonnaise lay wara doon ndax fu nek sa bu taxawer amna ñeneen ñi ñuy xaar ci bëggul kenn ba am ciir ci mom bo xamanteni da nan ñeeku ñoko nangu loolu nak ñun ñi nga xamanteni ñoko gëna jégué ñoko ci dimbalé xawlan wa fi'lan kon nak ñi gën ko ñaanal gën ko jappalé ci lu nara bax ngeen ko digël koko muy ci kër gi muy ci dëkk bi muy ci Sénégal ngeen dé koko lu ci wara wax da la ko wax lu mu wara taxawé fu mu wara yonné fu mu wara dem fu mu wara yabalé ak fu nek la ko fa wara représenter fekk ci politique amna ñu ah cheikh dia wala diw ndama demal ma fele fekk de keur diire dana am ñuma dem and ko rakam and ak yépp kon nal japp leen ne bu leen xol ne dajé nan ñi mar ko soko mara wax lepp lo xamanteni war nga ko wax ci dëkk bi ci réew mi ci keur gi lu mati doon bo leen na ci leppam ngeen jaar ko ci cheikh dia wala mu nek mubashara aw moon pour yenn kaddu nak waye nak lool man seen doom mo leen koy ñaan wax deug yalla sama papa bi mu waxe ndax sama ñew ci papa alhaj chan matidiani ci mom la sabab lo yalla xam nako bima ñewé tamit mu yarma tetema bolé mo mahamadou kabir cissé li waxtu wirdu jot mu sam papa né mom démal ko ci mom ma nga mu ngi nonu ndax dafa né ko ñaara am sunna dem na war sunu waré nga mu ñew ci yow su nawété mu né ko dét bayima ma def ci lima def wala mu délolo ko mu né ko sa doom nga nonu kon nak tay su démé ba Dakar fa nek ñi défar 70 commune bi personne ay ñun ma nek ci numéro 2 lanen la té ñoo gañé kon nak juma jeñ ñu defo porte-parole ñi di ay imam kon ñim formé yaakar na né kenn ya bu len fa nek té lool nak té lem am té lemu daj moko liggéeyon ci wajuram kon muñta ñak fën ci njabotam yalla ñuko yalla samal yalla ñuko yalla aral laxal ñuko fa yaqiyé ko néna assalamu alaykum néna mu ngi len di nuyu di len ziyara di bék ci téway bi ñu téw té xamné amu len jot sax xeur ak bëgg lu baax ak rafetlu and motax ngeen def ko mune mu ngi sant mbollem wa dekk bi diñu ci jital ñun ñi yeen ñi tew ñep mu ngi leen ci jital muy wax ne ay nit lañu yalla sakku ñu bindu ñu wacce ñu fi am wayjur yu ñuy jaarale ñoña nak yalla deppale len ba xir len bañ tese fi ci gin ginew mune bo xolé ci sanni du ci bari ci sanno wuñ fi dañu dox rek bañu fi yalla andale len te lola moy li wey yalla masak adama mo sak sayyiduna muhammad ñim ci andi ñep bëgg rek ñu benno la ak and ak tapo amul gënënte nit ñepp ci suuf lañu bayiko te ci suuf lañuy delu wat ki ñu fi wootu ni kim fi wootu won mu ci suuf ñoy trop tard lu mu yex yex ci suuf yalla na fekk nak bu ñuy dem ñun ñepp ñu jubok suñu mbokk am mujj gu rafet mune mujj gu rafet moy lepp mune dañuy wax jankat yi ne fek genn go aduna man nga joom
ñu gënë nak té djumu ñu ñoña ño am sens yalla nañu ci yalla bolé mu né mu ngi lén ci wax tam né ñun ci seen bop la yonent bi daan wax daan diiso lo xak nit ñi yalla lum la yéyé ci xam xam amna côté bu ci dess moy de len laaj ñi xam bu ngeen xamul dara lu ngeen xamul laaj len ñako xam té loola doonul xam xamu jang rek pour sama yek ñoon li téel ci mbéd mi nga laaj né jom dama né way lool lan la ñu né xalé yi dañoy xex am ben xalé sanni xasan wa dal ci seng ba xam xam la buñu xeb dara dekk bi itam li ci cheikh wax nañ ko ci wax ku sañon dekk bi avancé xamoo dekk bi liko téré avancé nga xamoo dekk bi liko téré avancé fukk di gas fukk di gas jooni di sul amul lenen de mu ne da nga gis nit ñot di ko bam tim dekk bi na mu ne na bayyi ba suba bu nelawé kenen ñoddi ko sanni ko fele neena te limuy wax da ci am xam xam bu wër dañuy godone dekk bi yag na de bak ci amba jor ak fi ñu xëccio di xëccio da kenen ne ko panget yobbu ko fenen fek ko makka ñuy waxtaan bam ne godoro geeng neew ba de toxal na ko dekk sangal maneko yo def nga ay di man fala dekk kéro dafa rus ba añul té boba koko ko xifon la té lu ñak solo dé té sen bir la génné mbugu mu ñu solo ngir ngi am mbum mu baaxa baax waxul nga xoti ko waxul nga timal ko wala nga lem waye nga lem mbubuma sanni ko fenen ci Allah ba kon bu geengi neew rafle kan ko yek te yo yaangi fi mune nañu gor gor lu bu baax ni fi politique politique bi jeexna xecio la rek dañ koy jëkkeenté daw nga jëk nga ma ci bu suba bala ngay départ ma départ bala ngay sox ma xef sox yalla nak moy joxe mag ñi fi neewon dañ dan jek jek gor gi amutone mourid tiyan khadir ku nekul dara ñep bu xew joté dañ koy xaar rek bu ñewé ñu tuddu bu ko défé ñu tutaro waxtu du yesu besu 5 minutes kërëm la woon kër yi fi ne yépp kërëm la woon ñu fi nek ñep ay dooma ki sét lañ mag ñam fi amone ay wëlërem lañ égon na leen place ñu jox ko place mu ormal len ñu ormal ko mune mom nak mune amna sans ndax lan amna ñaar ñuko mak muy alhaji kabir ak alhaji ibrahim ak seeni rak ak te yo xamne ño xamne lum len wax ñu def ko mune mu ngi len di ñaan bu ngeen dege cheikh diyan sar khulona wala mu so ko sant sar jappal ci loxom ne ko cheikh ya bo xame wax len duñ am nga baye len ko jubo rek la ngeen di def wante lu way yore nga yukontul diko sentu mune kep ko ag ci mursar ba ca omar sar ndax waxul baba ndax baba omar moy magam bu boba yow ci sa bop yegg nga ci mom mi mune lepp lu ko nit wax lu bon bul ko ko netal ya ko mom mom momuko koka bala mu ko wax sax bal nako na wax lu ko neex mune yenente bi da fay wax ni yenu len teñu nit ñi toñu nit ñi yalla yëkëti len yi fi jaar nak di ay politique bokut ak diine mo la jappé
dal def nangam day mel ñuy béré ji rek yagul amna mbeur mu ko wax diiw dana ko redressé dana ko régler te dimanche mom ci bopam ñu daan ko bam xalangu bam joggé dafa sangul ak ñibi kërëm genn na ca mu ngay wutaat benen combat politique bokut ak diiné dañuy waxante wax yu doy war leg leg mu sew sax wante djublu wuñ ci sew keda mason mu neex lol ñu nangu ko ki di mos ñe mom maye man de xamoo ne ni la mel ki neñ dagam ñaar ñangi xëccio na xexé mas man tam mu ne yidu fi joge kon nak yalla nañu yalla deppale jubale ñu kep koy wuti dekk bi ci lepp lu mu doon yalla nañu am te lool lañu am yalla nañu jëkkat njariñu dekk bi doon suñu njariñ mu ne na ngeen ko baal ak jël na ci en tambu yag ngeen gëna gorgolu xamne mom mi seen ndaw la ci lepp ci lepp mu ne waxul ne magna kenn de mu ne wante mu ngi ci ron ñi gëna tuti ba ci baba sax daf koy wax ne ko ak xalé yi dem leen ci kanam jël leen li taxawul leen li te mu ngi tok mu ne dañay nek ci jakk ji 6 mois ñaar yoon la ci jité wala ben yoon té dañ koy nax ne ko kenn newu fi bismillah jogal ñu julli kon nak yalla nañu yalla defal jamm réro gi yalla ko yalla jubanti té réro gi di ci politique rek dé ci doom yi la ci jabar yi la ci xarit yi la ci rakki la ci lepp la kon nak yalla na yalla defal lepp defar ñu defar suñu njobot devan njoboti suñu njobot ya dekk bi yalla fi yalla def tapo benno xewal muccu muccu le te ñu fekke ko tetal ko ngeen bal ko ak juroom ñent yalla ti ku fi andi won aajo yalla nako yalla fajj ku fi andi won tawat yalla safara ko liñ bëgg ci dekk bi yalla defal ñuko defal ñu lu te kowe suñu njort defal ñu lu kowe suñu njort andi la ñu semaine de fer e man andi waal fel ñu lu upp semaine de fer ba mu dalé gamu gor gaangi tok mu wax diko mo diko réé mané ko ñu ngi ñaan ci Sénégal yalla def fi or ak jama ak pétrole ak gaz ak charbon ak lepp ba tubaab yi di demander visa pour ñeu ci pour ñeu Sénégal té buñ doxé tuti dana am dé lu ëpp dañ koy freiner utal ko ay porte ñu ci jaar du dugg ci té lool soretul faté salatul faté juroom ñent yalla tu إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناس لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قادم الطاهر العظيم يا لطيف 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 يا خالق يا خلاق أخذنا بالفرج والنصر والتمكين والفتح المبين لقدائك الثالث لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين.